bismillah may way ku baax Sidi Ahmad mu Seydi Mbay na ko bur Yàlla dolli leen sàmm képp ku wallaay bismillah may way ku baax ke Ahmad mu Seydi Mbay na ko bur Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi Sénégal ñàkk na góor suba Sénégal ñàkk na góor suba waari cër jooy na nu wetaay ku mel ni kii fu mu bawoo ña fa nekkoon dañuy wallaay bismillah may way ku baax ke Ahmad mu Seydi Mbay bur Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi jaale naa ko kuy jullee jaale naa ko kuy jullee dellu jaal ko xadaratul maliki yaa gamu bawoo maami Aysa am bismillah may way ku baax ke Ahmad mu Seydi Mbay Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi yar ba ca moom de yéem na ma yar ba ca moom de yéem na ma ooya fam ga jaaxal ma Seydi Ahmed Si Yàlla na buur Yàlla dolli ko bismillah may way ku baax ke Ahmad mu Seydi Mbay Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi asfiya i jooy na la lasfiya i jooy na la téere yaa ngi naaw yoo protocole ba bëkk néeg xamu ko woon ci wallaay bismillah may way ku baax ke Ahmad mu Seydi Mbay Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi fonkoon na képp kuy maga fonkoon na képp kuy maga torox lu woon ngir Rabbana daawul xiroo daawul ŋaayoo Yàlla na buur dolli bismillah may way ku baax ke Ahmad mu Seydi Mbay Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi bañ ko tàggee Abdul Amin bañ ko tàggee Abdul Amin Iblis mu bon mi daal di ruut lam ca waxoon tax na ba tey ñépp naw ko ngir xelaat bismillah may way ku baax ke Ahmad mu Seydi Mbay Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi boole woon na oyof ak diis boole woon Seydi Ahmed boole woon na oyof ci zahir dis ci batin lewetoon lool mën a joxe na ko bur Yàlla fay xolom bismillah may way ku baax ke Seydi Mbay Yàlla dolli leen sàmm képp loxo yi fa ko sëñ Babacar te fa ko sëñ Baba maami Aysa fa ko sëñ Baba baayu Abdu fa ko sëñ Babacar te fa la nekkoon ba xëy ni mes daan fa doxal lam daan doxal waa Dakar xam nañ cëram bismillah may way ko baax ke mu Seydi Mbay bur Yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi na ko bur Yàlla dolli na ko bur Yàlla dolli loxo yi na ko bur Yàlla rakki sëñ Mansoor na ko bur Yàlla rakki Cheikh Tidiane na ko bur Yàlla rakki sëñ Abdu na ko bur Yàlla dolli boole kook sàmm ay ñoñom bi xurmati Seydil Wujuud Muhammadin xayril anam dolli leen sàmm képp magi Pam Malik na ko bur Yàlla dolli leen sàmm képp kuy ñoñom bur Yàlla dolli leen sàmm képp kuy ñoñom tajarratum antum alayhi bi rasmihi asalaamaaleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen
activer cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. bismillaay may way ku baax Sidi Ahmad mu Seydi Mbay na ko bur Yàlla dolli leen sàmm képp ku wallaay bismillaay may way ku baax kee Ahmad mu Seydi Mbay na ko bur Yàlla dolli leen sàmm loxo yi Sénégal ñàkk na góor suba Sénégal ñàkk na góor suba waari cër jooy na nu wetaay ku mel ni kii fu mu bawoo ña fa nekkoon dañuy jëlaay way ku baax kee Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi jaale naa ko kuy jullee jaale naa ko kuy jullee dellu jaal ko xadaratul malikiya gamu bawoo maami Aysa am way ku baax kee Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi yar ba ca moom de yéem na ma yar ba ca moom de yéem na ma ooya fam ga jaaxal ma Seydi Ahmed Si Yàlla na buur Yàlla dolli ko way ku baax kee Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi Asfiya jooy na la Asfiya jooy na la téere yaa ngi naaw yoo protocole ba bëkk néeg xamu ko woon ci àddina way ku baax kee Ahmad mu Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi fonkoon na képp kuy maga fonkoon na képp kuy maga toroxlu woon ngir Rabbana daawul xiroo daawul ŋaayoo Yàlla na buur dolli may bismillaay may way ku baax kee Ahmad mu Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi bañ ko tàggee Abdul Amin bañ ko tàggee Abdul Amin Iblis mu bon mi daal diru lam ca waxoon tax na ba tey ñépp naw ko ngir xelaat bismillaay may way ku baax kee Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi boole woon na oyof ak diis boole woon Seydi Ahmed boole woon na oyof ci zahir dis ci batin lewetoon lool mën a joxe na ko bur Yàlla fay xolom way ku baax kee Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi fa ko sëñ Babacar te fa ko sëñ Baba maami Aysa fa ko sëñ Baba baayu Abdu fa ko sëñ Babacar te fa la nekkoon ba xëy ni mes daan fa doxal lam daan doxal waa Dakar xam nañ cëral way ko baax kee Seydi Mbay Yàlla dolli leen loxo yi na ko bur Yàlla dolli na ko bur Yàlla dolli loxo yi na ko bur Yàlla rakki sëñ Mansoor na ko bur Yàlla rakki Cheikh Tidiane na ko bur Yàlla rakki sëñ Abdu na ko bur Yàlla dolli boole kook sàmm ay ñoñom bi xurmati Seydil Wujuud Muhammadin xayril anaam dolli leen magi Pap Malik na ko bur Yàlla dolli leen sàmm képp kuy ñoom dolli leen sàmm képp kuy ñoñoom
جرأتم أنتم عليه برسمه. asalaamaaleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo.